avec ce dégagement de l'eau. Je suis venu à la maison. Parce que wax deug yalla ku nek xamna ni mom nek bu sen mom da metti rawati ne fa ngay teude muy sen mais lepp da sante rek dal parce que xama musuma ci duggu sax mais sante da sante bu baakha baax muy ñewé dal wax deug yalla fekk ma dara tay ji li ma do rêvé dal moy yalla dimbal ni ma ba tabaxal na sama papa keur ba muy nek tak samay rak sante dal wax deug yalla sante da sante bu baakha baakha baax ba tay ji adoration yi wax deug yalla legi ah mën na taw ba sebet te kenn duko yek parce que dal def na musuma jenn ci